عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واو خنا دي واخ رك تي ليغا خامتاني موم لا نجمل سي موي الكسيون ييغا خامتاني موي ل موي ل 24 فيفري 2019 دي نيان تي مباخو سونو بوروم سبحانه وتعالى مو ماينو ني دغو تي بسم الله الرحمن الرحيم تجن تميت الحمد لله رب العالمين di fatali tamit talibe yi ak xarit yi ak soppe yi ak képp koo xamante ni nekk nga ci réew mi ak ci bitim réew soxlay Sénégal ñor la, ñu xam ni képp koo xamante ni ndam yàlla may na la ko, ñun ñëpp ñu daal di àndandoo, daal di ko nangul loolu, daal di àndandoo, daal di xam ni suñu borom subhanahu wa taala moo ko fi teg, ndax innal fadla biyadillahi yutihi man yashaa wallahu dhul fadlil azim. Yàlla mooy xool lu ko soob, mooy xool lu ko neex, mu def ko fi ko neex. Kon nag su bés ba jotee ñun ñëpp ñu àndandoo def suñu devoir muy dem vote ji, te toog nag di xaar résultat bu génn, ñu daal di xam ni loolu la. Di ñaan tamit yàlla su mbaaxu suñu borom subhanahu wa taala réew mii ñu nekk, yàlla bu ko benn réew gën Mujahid Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, réew mii ñu nekk suñu borom subhanahu wa taala yàll na fi teg koo xamante ni dina amal jullit yépp njëriñ. Ndaxte suñu borom subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ni amal nga doomu aadama yi njëriñ, yow moom doo fi mus a jóge. Kon nag bés ba daal muy élection yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, kenn ku nekk def devoiram, te ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla may ñu ñu eggaliko ak suñu sagob jaa nabi sallallahu alayhi wa sallam. Lii laa amoon ci kàddu yi nga xamante ni moom laa doon sànni. Jërë ngeen jëf, c' est bon.